So demé ci tolli bay ñibisi wajang ci taliba nga jox ko mu jox la xaar bi nga andil mako ñu am lu ñu def ci kër ba ba metti na de ba metti na kay way ba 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 bax na bax na may def sant na la dom ku jambaare nga Je vais vous faire un peu de temps. Soxna si sama baye de ba muy dund tabaski tolor na fi mu nekol lu metti ba muy genn dem daf ma ñaanalo ni ma latir demal bal nga dugat ci kër gi da ngeen di gatt ba minuit di jot ci lay dug sama biir kër yeen di gatt jox sama baye xama ci kan la ko wek ci ki law bur bi yalla wekum ko ci kenen latir yalla yalla bay sa tool deug la yalla rek mom mo fi nek waye dafa am ko xamanteni yalla da ko tek ci pench mi muy sa xarit
muy goor gi malik yalla dimbali ko mané ko gan ta sa xaritu ben bakkan la suma sañon nak nga dem ci mom nga waxtan ak mom jappalela ha ton ni kay xamna la mo da ngay nangu dogal suñu borom loko jox mu nangu amone nga amato legui ma yor ma a ha na dem récupérer tol bi yow jambar nga nak bokku ci suñu bien waaw mu gëna sakkal waaw mu gëna yaato rek ko ngay dem def mo bu la dara met waaw wa deglul samba mi ngi ci dëkk bi samba man ah sa samba samba law bi ñew na de xamna na day jadd di nuyo ko li legu mu exit ci biir kër gi ñew na de wa école du fauteuil ba muy ñewul acc viens viens marche allez voilà marche mais marche Mais. Ah, mon blague. Mais dis donc. Oui. Ta mère. Waouh. Mais comment tu vas? Ça va? Ça va bien. Ouais, tu. Mais il faut que tu gagnes. Après, je vais te faire un balai. Oh, histoire de balai. Balai dans la forêt. Comme ça. Ah, mais c'est pas grave. Ça va bien? Ça va, Alhamdulillah. Ouais, moi, je viens d'arriver, hein. Je suis venu pour Tabaski. Je suis venu Tabaski avec famille. Oui. Je l'ai acheté, hein? Oui, je l'ai acheté pour mon père et ma mère. Ça a été de ce nid là. Ah, il y a des gens qui sont en train de se faire. Ils sont en train de se faire. Ils sont en train de se faire. Ils sont waye ma beural len duma meussa dem ci le ci malik goor gui malik duma fa meussa dem nan ko tabaski djubsina jox ma luma jëndem xar duma ko def sama ngor mayimako dama melon demb xam nga mo bu bax non la mel ba tay deug la degna la bu baax waye kon togaay jeexna ndax man duma tok fi di setan lolou ndax keur gi dara amu fi may dem wuti luñu lek yalla baxna ma tok mukk di setan lek nako ci lawu de yalla rek ni waye mom xamna dañu jël fer rek baxna dom ram la rek bo dem mi ngi ci xalé yi fi diko tass rek dom ram la rek non duma noru wa demal te ñew duma noru ay nak ba nga ca wa demal te ñew ti ki di nga dam dam ti yow wa baxna ma ngi lay xaar bu lu yag Tu vois, à Dakar, les études partout, gauche, les études partout, droite. Environnement, c'est ce que je perds. Je ne sais pas si nous sommes ici. Heureusement, je me suis dit. Voilà tout ça. Mais tu es toujours avec mon gour? Tu es sacré mon gour. L'année passée, tu sais ce qu'il m'a fait? Je l'ai acheté un gâteau pour lui faire une surprise. Je lui ai donné le gâteau. Je lui ai donné le gâteau et je le lendemain, je suis venu, je suis effondré, je suis venu à l'école, je suis venu à l'école, je suis venu de fleurs, le décor. Mais je suis venu, arrêtez-le quand même. Je suis venu à l'école, je suis venu à l'école, mais pas 5 minutes. Muy joy manako lan la mune ma bo demé dotuma am lu melni manako mé ma gor yow dina la yobou Dakar lol kay xana da don togn rek non je te le jure ma gor xam nga rek da ngay réba tass ça va bien mais ñu dem nga wana la ma yoon bi wa acha ñu dem xaar ki na viens xaar mi mom da ma da digël bu non environnement bi moko titel ti wa mom tamul village suma la déglou bu baax ñu dal sama tol bi nga soxla Baye Malik. Baye Malik jaxal nga ma lol. Seto demb. Tol bi nga ni sa jarbat moko soxla. Motax nga ñew ba ci man. Mo ne ne demb. Ba ma soxla sama jarbat deggu ko. Xeyna sa gis-gis. Mo toll fofu. Waye yow nga dagal sama way ñu defandoo lu ne
jaar fu ne tirango bu ne defal nga mako waye nak suñu borom bu moy maye te lepp lu way di may nek ci maqamam te mënu ko jëfé ay natul la koy xéma fi ci aduna bëgg la jappal dong xamni tabaski bi aksina sama jarba don ma wax mbiru tol mani xaar ma ñu waxtan ci ak yow xamna ni tan yi ngay neexul ah yow fa jaayu he dekk bi tang la tank bala may wax dara yenn ma ñu ko faré dama su balay da jarul balay jarul bu yamone ci lool rek mu neex ah lu xew tay ba xam nga ne tay duñu reer keug lutax ya ko gis ni jaayo dara dara ah xana sama yaay defarat sombi gerte ba rek ñu reer ko yow sombi gerte sombi dugu bakane bu fekkon sa day and ak lu neex sax nga yaa waye souke kesse parfois souke ci do saf ah wa yow nuñuy def nuñuy def doyna wa dar waawuma lol de yow gis nga sambalaw da ñew lay sambalaw be defim toni moy ciow ci dekk bi anam mi ngi fi xana bo gisee ponkalu xar mi mu jëndal bayam nak indi ko fo tabaski bi ah man ki nak mujina ko sax nak fa sambalaw be fu mu jëlé xaliss ah mu nekk ci tax ge dakar dakar kay ko fay joge na bo yoru xaliss nak ñu laaj nako bëgg la jappal dong waye man aw ma len luma lay kema tek ay pour lan sen sama way nga yag na du tay lutax bu ci se nonu tabaski bi jegg na sama jarbaat soxla na tol bi man la bama ko mene jaay nga jaay mako bu ko defee nga lijeenti sey mbir lijeenti ci tabaski bi keur gi meunu suquli ko wat tuti ha lol dong la kisse tolof tolof musan dawul sama kaw geureme nako yalla té santé nako bour bi té ci mom tong la xalat tabaski bi day romb rek fi li ñuy bayyi fi la lay bayyi yow fi la lay bayyi man mi nañ ko rafetal mi ngi bëgg ñaaw dé ñaaw rafetul dé té nga bañu gisé nonu djublu mo ci mu ñaaw wax dëgg yalla jappalante rek té yalla rek tax xamna ni li lepp fi len koy bayyi aduna amul solo yow nak reey gi nekkon ci yow depuis bobu ba legi mom mo nekk ci yow te yow sama digeunte man ak yow ay yoy xaju ci ndax ti bañuy goné ba lek ñi ngi dund kon dafa wara rafet taramusta ñaaw wax deug yalla muso ko ñaawal de taxaw nga ma fu ne taxaw nga ma fa taramusta ñaaw kon man lumay xeyte nan damay koy jema ñaawal pour lan aduna bu jeex bi man waxuma la lool waye xamna ni baye mom tabaski renam bi man yalla bax na wa bo pare nga taxaw ma wax la ñaari ba wa ya fotol tabaski bi ak man tabaski ban bi ñu jëm xana tabaski bi ci lan xamo ci lan yow mën nañ di nek man ak yow te mënu amaloma ben ndari bu tabaski joté nga dima ni korité mom waxuma sax ay waxam ak yenen événement yi li bakane wa yow yow wër nga yow gis nga situation bi ñuy dund ak ni mu metté yow gis nga ni sama papa mi da am ay problème tol ba ngi ni man dama ñew pour ñagé wat tol bi dojalé mbob mi nga xamni mom mo fi nek pour ñu war ko jaay wa dëkk tax yow loolu lepp nga tecc ci sa bëtt yow bala ya ngi ni ci lañu wara jaay pour rër yi amuñu fu mu nek ni luñu réré ma ngi ni tay xoma fan lay añé man loolu sama yoon neeku ci kon xalaat nga ne aduna jeexna jeexna ba nopi aha waw ba ngay joge sa keur di ñew sama keur tay xalaat nga ne aduna jeexna ba pare ñu ne ñu ngi dund ba legi te suba suba ci yalla la ni ma amé won demb yalla xagn mako non nga yoré tay sa alal nak ya ko mom man lima yor ñoko bokk lima mom lima yor mom ko muy tol be duma ko jaay jaay ma lako jaayumako sama jarbaat samay dom ak samay seut la koy dencal su suba dañ ma laaj tol bobu baxna xamewumako won nonu man dama la doon ñew pour dimbalé rek te yalla rek tax illahi te yalla rek tax lool kessela
si je sais que tu es un homme, je ne sais pas si tu es un homme. Je sais que tu es un homme. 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 Tu es un xam nga la moy wax di da nga wara xamni goor nga goor da ngay ñafé di genn def ni sa morom di indi mënuma nak nek ak yow sa yaay yeguko sa papa yeguko boba tay nak may muñ luma neex ak luma naqari gis na li bu dakul tay lay dak sax ren gi lay dak ci tabaski gi lenay am dal bu rafet mbubu mu bax ak greffage yow yaangi sopeku de lolu sama yo nekku ci sino sama digante yo xam nga ma bu bax fi lay am degluma ma wax la yow melo won ni sa koketu daw ya dara nekku ci man nga ko sol lolou sama yo new amon nga fi wal 6 sama yaay dencal na loxo man nga ko sol baxa bi la sa umpan joxone jeural bobu nga jeul koy ko sol ko ba dewen rek xam nga ni all bi neexul ya muno ma dimbali gis nga ren gi ci dantel xalé yi di sol ak plisse yi ci lay sol soluma ay coquette yi kenn xamul.